wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdul Qadir Njaay di ñaan suñ boroom yàggal ko fi lool te wéral ko mboolem rakkam yi nga xam ni ñoo topp ci moom ak mboolem njaboot gi ak mboolem taalibe yi ba li ñu yéene liggéeyal seen waajur ya ak seen maam ya ci toolub lislaam jaare ko ci sëñ Darou Assane ci seen bunt ci sëñ Touba ñu defe ko nu kawe njort te mu yàgg lool ñuy sant bu baax a baax ci teewaay bu am solo bii nga xam ni kilifa yi teew nañ ko ak mbokki taalibe yépp kenn ku ne xam na ni jamono ji xat na lool yitte yi itam bari na waaye teewul njaboot gi ñu ngi bàyyi xel saa bu ñu wooteelee sëñ Darou Assane lépp lu mu leen fekke woon danañ ko bàyyi ngir ñëw teewe jataay bi ba keroog muy jeex loolu nag day wane ni liggéeyal sëñ Darou Assane ñor nañu ñun ñëpp kon yëngutu yeeg dal geeg lépp rek yam nañ ci dajeeg ngërëmu sëñ Darou Assane di sant bu baax it Serigne Cheikh Maram ci waxtaan bu am solo bu leer wi nga xam ni waxtu wi moo xaat rek ni mu ko tënkee bi muy jeexale waaye kenn doylu ci ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan yàlla mu bàyyil ak sam xel yàggal la fi lool yokk xam-xam bi ba yow itam li nga ci yéene liggéey ci lislaam nga defee ko nu kawe njort yaakaar naa tey képp koo xam ne doon nga teewlu xol gu ànd ak taatan amaan nga bindu bees tax ci jëmm jooju mu doon waxtaanee muy Sëriñ Fallu Njaay ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne man arraxa waliyan faka anama ahya ku taarixal waliyu rek mel na ni ku ko dundalaat yaakaar naa ñi nga xam ne fekki wuñu woon jamono yi Sëñ Fallu Njaay dañ ko daan dégg rek liñ dégg tey jii mel na ne bu fekkee teewlu gi amoon na mel nañ ne ku nekkoon ak Sëñ Fallu Njaay loolu mooy dundal gi waaye nag ñu bàyyee ko xel ci li mu wax loo xam ne du jaar ci ay nopp rek jàll waaye dañ ko war a téye rawat na jikko yi mu doon wax ngir ñu fas yéene ci mën a jànge waaye man koo lamboo ba mën a bokk ci gaa yu baax yooyu ginnaaw loolu nag ñuy fàttali bu baax a baax programme bi nga xam ni moom la ñu dëgmal te lépp tënku rek ci centenaire bi nga xam ne moom la ñuy fas yéene defal Sëñ Darou Assane bi mu tànnee dëkkaale ji ak boromam ak léegi ci 2024 bi lay mat téeméeri at nag ab lim la ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne bopp bépp téeméeri at bu ne suñ borom dana yabal ab mujaddid boo xam ni mooy yeesal diine kon téeméeri at am na lum làmboo loolu nag njaboot gi bi ñu dajee ñu ne kon munta ñàkk ñu taxaw ci taxawaay boo xam ne dana ëpp fuuf gën a yaatu yiñ daan taxaw yi jàll yépp moo waral programme yi ngeen di dégg yépp ren ji insha allah mu doon lu yaatoo yaatu liñ ci dolli rek mooy ab information boo xam ni ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel dañoo wax ne dafa am kuréelu xasida gu ñu fi taxawal wala boog bu ñu bëgg a taxawal goo xam ne nii ci biir jamaatu Ahibahil Cheikh Assane ci lay jógee loolu dañoo wax ne képp koo xam ne ni bëgg nga cee bokk ñii ñoo koy saytu sëñ Mor Ndiaye sëñ Modou Baara Ndiaye sëñ Xaadim imam
kon képp koo xam ne ba nga cee bokk na nga jokkoo ak ñoom su ko defee ñu bind la ndax loolu wax naa ne dafa bokk ci bagage yi yoonu murid maam ni ñuy saytoo jumaa ji waxtu wu ne di ko saytoo kër Sëñ Tuubaa yi noonu la ñu waroon saytoo njàngum xasida ndax loolu Sëñ Tuubaa moo ko daan defal boppam ba mu demee ba tab ci la door a taxawal fukk ñooñu wala fukk ak ñaar yooyu yi ma waxoon te loola la koy firndeel mooy ci njaareem sëñ Mayib Guèye dafa nettali wax ne daa jub ayu ko bii ju wax mawaahibu mooy bu ñu bismillaahi ñu ne yan moolu haayi bila manaahi wala intihaayi nee na loolu ci Sëñ Tuubaa lañ ko njëkk a dégg kon moo ko daan defal boppam daan takk ndigam daan ko defal boppam ba bés ku ñuy wax mët sàmb ci njaareem di jàng mawaahib bi mel na moom dong bi ñu xëyee suba sëñ bi dafa laaj ma sëñ ma sàmb ne ki doon jàng mawaahib bi ci bëri kër Cheikh Fall kum doon ñu ne ko ñu wax mët sàmb la mu ne nañ ma ko woon mu ñëw bi ñu ko woo mu ñëw mu ne ko yaa doon jàng mawaahib bi mu ne ko waaw mu ne ko ndax mën nga koo jàngat mu ne ko waaw mu taxaw jàng ko jeex daal mu ne ko ndax mën koy saxal mu ne ko waaw mu ne ko dee ko saxal bu set guddi gu jot moo ñëw di ko jàng ba mu yàgg keneen ñëw ànd ak moom mag ñi di wax sëñ Massamba moo xarañ booleem ñaari nit ñuy jàng kon ci loolu la tàmbalee woon waaye fonk gi mu ko fonkoon àggoon na ci sax bu déggoon ku daan jàng léeg-léeg xasida wala aw bayit maanaam xaal dana ko dugg ba day jàpp ne keneen moo wax loolu sëñ bi nee na ci foofu day nihmal nabi wa rasul nihmal la si jaada bi suul lana bi rabbihil jamil min dikrihi wal laxami nee na sëñ bi dañu bërét ne tafar daal di àgg suuf ab diir mu dellu siwaat daal ni bi ma déggee bi damaa yaakaar dama am ku ma jiitu ci sama sang ba muy rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaye bi ma doxee tuuti suñu borom ne ma tee ngaa seeraat sa bopp ci laa xam ne maa ko bind moo wax nag kenn ku nekk na ci góorgóorlu lu mu ci man ak lu mu ci mënul yàlla na suñu borom boole dimbali salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu aleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu kër Serigne Fallou Abdoul Wadoud ci turu Serigne Fallou Ndiaye ñoo ngi leen di nuyu ci njabootu Serigne Fallou Ndiaye ibnu Serigne Darou Azan ci turu Serigne Fallou Abdoul Wadoud mi nga xam ne nii moo fi nekk xalifaam ba tey mu nekk ndigalam mu wax ne mi ngi siyaare xalifa général de Mouride Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko fi te defal ko wér te defal ko gudd fan ba liggéey bi nga xam ne nii moom la semb ci maamam Serigne Touba mu yeggale ko te ñépp fekk ginnaaw loolu mi ngi siyaare ba tey xalifa Daarul Xudoos moom it mi ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ba naal yi nga xam ne nii moom la naal ngir liggéeyal maamam bu baax ja Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Serigne Touba Xaadim Rasul sunu borom defal ko lu kaw njortam ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp ginnaaw loolu mi ngi nuyu Cheikh Abdoul Khadar Ndiaye mi nga xam ne nii moo fi toog jataayu Serigne Darou Assane Ndiaye wax na ne yàlla na ko yàlla defal gudd fan yàlla na ko yàlla defal bu wér yàlla na ko yàlla dolli jàmm ak mbooleem ñun taalibe yi nga xam ne nii ñoo topp ci ginnaawam muy ak cant boo xam ne nii ak ngërëm boo xam ne nii mi ngi koy jiital ci
kilifa yu baax yooyu yi nga xam ne nii ñooy suñu kilifa. ginnaaw loolu mi ngi sant mi ngi gërëm mbooleem kilifa yi nga xam ne nii bàyyi nañ seeni yitte teew si bis bi nga xam ne nii mooy bisub Sëriñ Fallu Asan ndax wax na ne kenn ku nekk xam na ne jamono ji yitte yi bari na ku ne xam na ne soxla yi bari na ku nekk xam na ne am na yitte yu mu waroon a doxi waaye cofeel ak mbëggeel ak li nga xam ne nii mooy gën a lëkkale ak mbokk moo tax yooyu yépp ngeen won ko gannaaw teew ci bis bii kon Sëriñ Fallu wax na ne mbooleem kilifa yi tàmbalee ko ci ki nga xam ne nii moo yor kàddu bi muy Sëriñ Ibrahima Njaay ibnu Sëriñ Mbay Faaloo Njaay ba tey mi ngi nuyu ki nga xam ne ni mooy xalifa Sëriñ Mbay Faaloo muy Sëriñ Jiili Njaay ba tey mi ngi nuyu Sëriñ Seex ibnu Sëriñ Mbay Faaloo Njaay ba tey mi ngi nuyu mbooleem kër yi Deeru Njaay yi nga xam ne nii teew nañ fi mu tàmbalee ko ci kër Sëriñ Abdou Fatim Mbaalu Njaay mi nga xam ne nii mooy njëkk a nekk xalifa Sëriñ Deeru Asan Njaay te lépp mu jël ko jébbaloon ko ma rakkam ju baax ji Sëriñ Fallu Njaay waa këram ñépp Sëriñ Fallu mi nga xam ne ni moo fi nekkal jataayu Sëriñ Fallu Asan nee na ak mboolem njaboot gi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm. ginnaaw si loolu mi ngi nuyu mbooleem taalibe yi nga xam ne nii ñoo jokk si waa Daaru Njaay nga xam ne bis bii ginnaaw yàlla ak yonentam ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nii moom lañu yaakaar muy kilifa Sëriñ Daaru Asan Njaay ak Sëriñ Jaari Asan Njaay mi nga xam ne nii moo ñu tax a teewu fii nee na ginnaaw yooyu yépp yéen taalibe yi yéen a taxawal bis bii ne xam na ne day kilifa yi ndigal lañuy joxe bu ñu joxee ndigal yéen taalibe yi ngeen jafe ko ba tax kon jataay bi riis ni mu xam ne nii moom la riise tey xam na ne jot amut ndax yittey jamono kenn ku nekk xam na ko kenn ku nekk am nga sa yittey bopp yoo xam ne nii bu dul woon ak jaral gu ma jaral yaa nga sa yitte yooyu waaye nag jaral gu ma jaral moo tax nga bàyyi sa yitte dikk si yitte yi nga xam ne nii moom la waa Daaru Njaay soxla kon nag sëriñ bi wax na ne loolu daal moom la ñu bëgg si ab taalibe loolu moom la ñu sopp si ab taalibe loolu ba tey mooy doxiinu taalibe ba tax kon li tàmbalee ci gën a tuut tànk ba ki si gën a mage sëriñ bi nee na ëmbal na la ngërëmam sëriñ bi nee na mi ngi dooli cofeel sëriñ bi nee na mi ngi dooli mbëggeelam ci mbooleem taalibe yi yépp mbooleem lu sukk jëblu Sëriñ Daaru Asan ak ñi nga xam ne ñoo ko sopp ak ñi nga xam ne nii ñu ngi dikk rek ci yàlla tax kon mën naa ne la mbooloo mu jullit ndax li tax ma wax ne mbooloom jullit ndax Sëriñ Daaru dafa nekk góor yàlla boo xam ne nii dafa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba mu gërëm ko ci Sëriñ Tuubaa koo xam ne ni gërëm na la am nga ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom amul werante te ku yonent bi gërëm sunu borom tabaraka wa taala gërëm na la te loolu mbooleem ku baax koo fi dëkk ba jamono sosoo ba léegi ngërëmal yàlla lay wut
ca loolu sëriñ Darou Assane sunu borom wërsëgale na ko ci loolu li nga xam ne nii mooy firnde ji taalibe yi nangul gi nga xam ne nii moom lañ ko nangul loolu firnde la si ndax sëriñ Darou ba mu fi jógee yàgg na ay at yu bari jaar na fi waaye teewul at mu jot ay taalibeem dañuy gën a yokk li ci gën a nekk kiimtaan nag nekk ndimbalal suñu borom tabaraka wa taala ay taalibeem ñu bare bari boo limee seeni maam ñoo bokk ak seen Darou maam loolu tawféex la boo xam ne nii maam ba ko suñu borom tawféexal la kon daal li ñu ñaan yàlla na yàlla gën noo boole ak moom ñu sax si liggéeyal ko ndax ku Sëriñ Tuubaa gërëm day boo ko liggéeyale ba mu gërëm la am na nga ngërëmal Sëriñ Tuubaa am ngërëmal yonente bi am na nga ngërëmal yàlla suñu borom tabaraka wa taala ca loolu koo gis ci àdduna muy dox bu sañoon balaa génn àdduna làq ngërëmal suñu borom waaye daal ci tënk daal sëriñ bi nee na yéen njaboot bi gépp sant na leen gërëm na leen ndax it topp ngeen ci gannaawam jox ngeen ko cër ba mu war a am te it looloo tax cant gu mu leen di sant ak ngërëm gu mu leen di gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh jazaaka rabbuka fi daarayni yaa asanu xayran bi jaahil bashir min najlin asanu jazaaka rabbuka fi daarayni yaa asanu xayran bi jaahil bashir min najlin asanu hatta tawsul fi tarju wa ta'mulu ممن لو القبض إدمان والعلن فاعلم بأن يرى بمنك مختلف أن جاءك الفوز من مولاك والمكن ولا تزل في تبغى ورز مجتهدا كلا يلاقيك الإذيان والفتن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi njabootu sëñ Darou Assane ay taalibeem ay soppeem ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo gu jóge ci sëñ Abdul Qadir mi fi toog toogaayu sëñ Darou Assane jaar ci sëñ Moussa Fati mi jëwriñam di ko jëmale ci mboole seen di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo fi toog toogaayu Cheikhuna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu ak ci di ko ñaanal moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa sun borom dolli ko ak wér waaye dolli ko jàppandilal ab liggéeyam bu baax a baax ba nga xam ni mboolem li mu yéene ci diine ji yéene ko ci yoon wi yéene ko ci bokk gi yéene ko ci réew mi yéene ko ci adduna bépp sun boroom dana ko ko jàppandil mu def ko nu ko njortam te ànd koog moom ànd koog jullit ñépp nuyoo boobu it di jaare noonu ci sëñ Ahmadou Mokhtar mi fi toog toogaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu ak ñaan yi ba tey kon sëñ Abdul Xaadir mi ngi yëkkatiwaat kàddu yu cant ak i ngërëm jëme ko ci mboole seen bàyyiwul kenn ci teewaay bu rafet bii ngeen maase teew ko ci bisu macha allah nitug yàlla ku màgg
di boroomu juddu ci wàllu waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen la nga xam ni moom la mag ñi daa sagoo moo di ak doomu soxna mag ñi moom lañ daa sagoo ku ko doon rekk day mel ni dañ lay xàmmee bu baax a baax ak di la wóotale bu baax a baax ak ka nga xam ni doonu ko kon ñoom ñoo doon sangi seen niti jamono ba yàlla dogal sëriñ bi ñëw nag sun boroom defal ko cër bi mu ko defal tax nag doomi soxna yi nga xam ni sun boroom boole na leen ci cër bu sëriñ bi ñoom ñépp nag ñu ñëw ànd seeg sëriñ bi ànd ak moom ci liggéey bi am ci ñoom ñooñi nag ñoo xam ne sun boroom moo leen booleeg sëriñ bi lu jëkk sax ñuy feeñ di ñëw àdduna ba sun boroom nammee ci sëriñ bi lim namm ci moom rekk la ko wutal ay kàngam yoo xam ni ñooy ànd ak moom ca loola saa bu jotee saa bu agsee te fekk booba ñoom ñépp kenn ñëwagu ci jamono ku mel ni sëñ Darou Hassan radiyallahu anhu bokk ca ñooñee sëñ Fallou Ndiaye mii sëñ Fallou Hassan te macha allah mboolem li nga xam ni Serigne Cheikh Maram waxtaan na ko ci moom muy lu yaatu lu ama am solo waaye nag ma ne sa cee jël rek jëkk gim jëkk wuutu sëñ Darou Hassan ci mbooloo mi ci ndigalul magam sëñ Abdullahi Faati Mbaalo moom sëñ Darou Hassan xam ngeen ni liggéey ci bindeef yi ak liggéey loo bindeef yi day cër bu rëy boo xam ne ku ko yàlla baaxe rek baaxe na la cër bu rëy rëy daa jafe nag bari coono waaye kon mën nañoo wax ni waa kër sëñ Darou Hassan gépp war nañoo sant sëñ Fallou Ndiaye war nañ koy ñaanal ndax lan bu fekkoon ni bi mu ñëwee daa yaafus kon ku dikkati rek day mel ni doo ko mën a weesu waaye nag mu doon jàmbaar bi sëñ Darou Hassan jógee magam bàyyee ko liggéey bi ndax féetale gu ko sëriñ bi féetale woon njàmbur muy sëñ Abdou Faati Mbaalo ci ndigalam moom itam nag mu laxasaayu rek moom sëñ Fallou Ndiaye dajale njaboot gi dajale taalibe yi ba dara suutul dara li wolof naan mujje puso bi mu réer dara jëlu ko ba tax na kon ci ak ayam moom sëñ Fallou Ndiaye akub taxawaayam mboolem rakkam yi topp ci moom di ay xalifa ci taxawaayam boobu lañ sukkandiku sooga nag jàll fu ñuy jàll te buñ fi fekkul woon ku mel noonu jàmbaar ju mel noonu jiitu fi kon mbir mi dana jafe amaana sax mënees naa bañ a xam ni lii mooy li ci war waaye kon daal buñ doon gàttal foofu dañuy wax ni Cheikh Mouhamadou Moustapha radiyallahu anhu mi jëkk a wuutu Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu ak njàmbaaram postéefam bi nga xam ne am na ko ba yoonu morit jóge ca diggante yëkkati ko ba faw sëñ Fallou Ndiaye it kon taxawaay boobu am na ko ci kër sëñ Darou Hassan ci wàllu yu bare bare nag jotaay bi moo dul laaj te wax naa nañ ci ba noppi moo dul waaye am na ay firnde yu bari yuñ mën a dëggale wax jooju kon nag macha allah yàlla na ko yàlla fayal nu mboolem rek ñam àndaloon liggéey bi di ay rakkam ak taalibe yi gën leen a yëkkatil ay daraja gën leen a dolli mbégte gën leen a yéegal ci darajay sëñ Darou Hassan darajay Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu kon gannaaw sëñ Fallou ñu dikk ci njabootam gi di njabootu sëñ Fallou Ndiaye gépp
te sëñ Fallu Abdul Wadur nekk ci seen kanam tey ànd ak mbooleem ay rakkam yim bokkal sëñ Fallu Abdul Wadur waaye mbooleem ay rakkam yi nga xam ni ñooy njabootu sëriñ Cheikh Maram waaye mbooleem ay rakkam yi nga xam ni ñooy njabootu sëñ Ibrahim waaye buñ dikkee ci soxna yi sëriñ soxna Busa Fallu ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem rek ku sëtoo ci sëriñ Fallu Njaay moo xam nga sëtoo ci góor wala nga sëtoo ci jigéen kon sëñ Abdou Khadir mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seenu taxawaay ak ànd bu rafet bi ak taxawaay yi ngeen am ci kër gi ba lépp lu xew ci kër gi rek waa kër sëñ Fallu Njaay boo geesoo gis leen ñu ànd ak taalibe yi am ci taxawaay yu ràññiku te loolu musuñu koo baax loolu sëñ Abdul Qadir mi ngi ànd ak mboolem ay rakkam di leen sant gannaaw bés bi tey seen bisa di seedeel ñépp ni sant nañ njabootu sëñ Fallu Njaay bu baax a baax te loolu man mii koy wax xam naa ci dara ndax li gën a bari man lañuy yónnee nii ma di ko jottali kon loolu man mii mën naa koo seede lépp bépp yónneen boo xam ni dugal naa ko ci noppub sëñ Fallu fas nañ ko yéene rek jekk nañ la cay teg kon nag loolu sëñ Abdul Xaadir mi ngi ci sant bu baax a baax yëg na ko bu baax a baax njaboot gi yëg nañ ko bu baax a baax ndax bu ñëpp defee noonu rek kër gi day daa di kawe day mel niñ bëgg kuréel bu ne ëtt bu ne bu fekkee ni ànd nañ benn la seen lépp jiital seen kilifa déggal ko bu lépp tosee rek lépp day daal di yéwén kon sëñ Abdul Xaadir mi ngi leen di sant sëñ Fallu ak sadak yooyu ma wax ak jarbaat yeeg sët yeeg ñépp rek di ñaan suñu Boroom tabaaraka wa taala gën leen a kattanal gën leen a taxawu may leen guddi fan gu ànd ak wér te dolli seeni xiiwal dolli xiiwal yi taalibe yi nga xam ni ko Serigne Cheikh Mbaye waxee léegi lépp lu ñëw rek buñ leen ko jottulee ñoom ñu jàpp ni seen jaan wàcc na bi ngeen leen ko dégtalee waaye jëfe ga taxawal ga ñoom la war kon daal jotaay bi yàgg na waaye kon Serigne Abdul Xaadir mi ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp bàyyiwul kenn di soññe bu baax a baax rek ñu gën a laxasaay waat ci liggéey bii nga xam ni suñ maam sëñ Daaru Asan moo ko bàyyee woon suñuy wayjur bàyyee ko suñuy mag ba mu agsi ci suñuy loxo nu gën koo téye bu baax a baax a baax ànd koog njaboot gi ànd koog taalibe yi ak soppe yi ak am ji jàmm yi jërëgéen def sëñ baa ngi sant nag waa daayira bu baax a baax tàmbalee ko ci kuréel yi nga xam ni ñoo ngànk daayira bi majlisul usra conseil yi nga xam ni ñoom itam ay magi taalibe lañ ñu tànn leen ci biir daayira bi ak waa daayira bi tàmbalee ko ci sëñ Xaadim imam mi jëwriñ ji ak mboolem rek ñi ñu àndal ci liggéey bi ak fuñ fi mën di ne sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci programme ak fu taalibe la nag ci réew mi sax ak bitim réew sëñ bi mu ngi leen di sant ndax liggéey bi ñoom ñëpp rek ñoo ànd kenn ku ne def ci sa loxo ca na nga mëne ba liggéey bi fii mu àgg fi te àggu fi woon kon nag ñu gën a laxasaawaat gën a góorgóorlu te xam ni li feek ñi ngi jàpp rek kanam lay jëm li feek ñi ngi jàpp kanam lay jëm ndax liggéeyu sëriñ bi noppi na ba noppi kon li ci des nag mooy ko taxaw rek dogu ci dana bokk ci ñi koy jàllale suñu borom jàllale googee ci moom kon nag na ñëpp ak mbooleem waajtaayu màggal gi yi nga xam ni Abdourahman doon na ko lim mu di programme nañ fexe ba programme yépp rek macha allah bu ci dikk rek ñu ni moo gën a jaaru yoon programme ba ca des ba keroog nuy àgg ci bisu la 20 janvier 2024 bi nga xam ne mooy bisu màggal gi waaye bu jàllee it ni ñu ko waxee woon jaayante ngir centenaire u sëñ Daaru Asan
moom day wéy ba 2024 bi di jeex kon jaayante yooyu ku yàlla dogal jëkk woo ko fi saasa it bu màggal gi jàllee na nga xam ni at mi yépp di 2024 jaayante yooyu day dox ku indi rek sa jaayante incha allah dana dem ci liggéey bi sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ñu tàllal sëriñ Jiidi mii kilifa jotaay bi ñaanal mbooloo mi bismillah. amiin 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 kon jërë ngeen jëf ñu leen di saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si